ba léegi ñaanalaguma ko ñaanu ku fi jóge parce que xam naa fu mu nekk. wallahi wallahi laaw xam naa fu mu nekk. mësuma ko ñaanal ñaanu ku fi jóge waaw. tabarakallahu daf may wax ni ku gëm sëñ Babacar la waaw moom sëñ Cheikh Tidiane Sy cër bu mu am parce que ci sëñ Babacar a ko may waaw. may wax ni ku yéeme la waaw moom sëñ Cheikh parce que dafa xam cëram nu mu toll waaw. muy wax ni dafa am sunu benn nijaay bu ma yóbbante ci moom wax ma ni ma wax ko ne ko dama ko yërëm ci wéetaay ni muy tëjoo ma wax ko sëñ Cheikh mu ne ma dama la ko wax ko ne ko bu ma génnee ci nit ñi lay wéet mu ne moom waaye wax ko ne ko waxtu bu ma yóotoo soo buntu tëj mag ña ca bàmmeele ñëpp randu si pour wéetali ma. am na ñu dul faatu te tubaab yi bind nañ ko matul 6 mois wax nañ ni les grands hommes yi fi nekkoon di dund seen image yi mi ngi planer au-dessus de nos têtes. ñu ne ñoom ñi ngi def ay recherche pour am ay appareils yoo xam ne dina mën di capter seen image yi waaye ñi ngi fi jógula fi ma ni preuve bi ci gën a màgg Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine moo ko dund moo ko Serigne Babacar Sy ñoo ko dund parce que sëñ Abdoul Aziz Al Amine dafa tase génn góor gu ko jox ko yéen yóbbante ko ci sëñ Babacar sëñ Abdou yéeg ci ko pour jox sëñ Babacar kayit bi ni ko dafa am góor gu la ko jox sëñ Babacar ni ko anam mu ne ko mu nga jàng ne ca mbedd may dem mu ne ko Cheikh Al Hadj Omar la dañ ko dab ñu dab gisuñu kenn lu ko gën a yéeme amul te dafay am moo tax gis nga vraiment buñ la nàmpalul ci la vie mystique bu ca jéem a dugg